Ndiaye Dollé door na inde Sakajor daw na jël ko luy xew door na inde xale yaa ngay xeex bu dooree mu remis ko daw na jël ko téye na ca ngemb la sëq na kaño takk na ko luy xew tuur lay doon wasaare lay doon Texas lay doon wala da koy sotti arrasé na ko saam na ko Sakajor ndaanaan la Sakajor ndaanaan la Ndiaye Dollé da ko takk tuur mu rasu Sakajor ndaanaan la Ndiaye Dollé da ko takk tuur mu rasu TNT ñoom ñaar Sakajor daw na jël ko luy xew daw na jël ko doon na ko dëj luy xew dara xewul arbitre nee na bëre leen mais Sakajor mi mën naa bëre de Ndiaye Dollé da ko ëpp doole rek mais Sakajor mën naa bëre Ndiaye Dollé ko topp nee na ko la lamb jeex jëlaat na ko Sakajor jëlaat na ko Ndiaye Dollé rasu na génn xale yi ñoo jara fay million luy xew ay waay bul génn saako yi waaye lamb ji di jeex ci ay avertissement tegal na ko sees daan na ko Ndiaye Dollé daan na ko